mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullah mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ziar mbokk yi ñu ngi fii ci université Cheikh Ahmadou Bamba fii ci Mbao tey nag di alxames juróom-ñetti fan ci weeru janvier atum 2026 fukki fan ak juróom-ñett ci ndeyi koor tey nag ñu am jataay bu am solo fii ci université Cheikh Ahmadou Bamba ci teewaayu président fondateur bi di Serigne Mamor Mbacké ñu fas yéene ànd ak yéen ci cérémonie boo xam ne convention la bu nu war a seq ak kuréel gi nga xam ne day yëngu ci wàllu hydrocarbure ñu koy wax Senstock nag dafay yittewoo ndaw ñi nga xam ne dañ leen di tàggat fii en électromécanique ak électronique ndaw ñi nga xam ne dañ leen di tàggat fii en informatique ndax fii dafay former aussi ay ingénieurs en informatique gis ngeen kii nga xam ne mooy yegg si noonu ñu di ko dalal yaakaar naa sëñ Yankoba Badiane dinañu ko présenté ci ñi nga xam ne dañ leen jëlee ca Ndaam tàggat leen tey mu doon kilifa gu mag ci fii ci réew mi gis ngeen ko mu ngi noonu wàcc ci otoom ki nga xam ne mooy chauffeur am moom moo koy wàcce ci pousse-pousse bi mu toog voilà Yankoba Badiane di ko dalal ci kanam tuuti dinañ leen ko présenté mu bokk ci produit yi nga xam ne Serigne Mamor formé na leen te muy ay ndaw yu bëree bëri ñu nekk nag ci biir société yu bëri bokk yi bienvenue ko waxee léegi rek ñu ngi fii ci université Cheikh Ahmadou Bamba centre des sciences et technologies nee naa leen tey le 8 am na jataay bu am solo bu fii am ñu ngi ak le directeur du centre Serigne Yankoba Badiane Yankoba tey mel na ne bés la boo xam ne bu am solo la ci université bi nga am ay gan ngeen war a seq nag jataay bu am maanaa ci avenir u étudiants yi nga xam ne ñoo nekk fii. jërëjëf Serigne Cheikh bis bu am maanaa la ndax dafa dugg ci li mënul ñàkk ci formation rawatina formation professionnelle. maa ngi lay nuyu mbokk yi teewlu yëpp UCAB TV. ndax signature de convention de partenariat la entre université Cheikh Ahmadou Bamba ak société bu mag bi tudd Senstock. Senstock ku ne xam na ni moom mooy champion ci domaine bi mu nekk. lu jëm ci wàllu stockage des produits hydrocarbures di société boo xam ni xam nañ ko même sax au niveau international muy def jaloore yu mag fii ci biir réew mi. ñu defoon visite fii ci daara ji parce que li ko provoqué woon mooy dafa amoon certains de nos sortants yoo xam ni dañ leen jëloon foofu ñu fay liggéey ñooñu itam ci seen comportement dem ba attirer attention wu seen i kilifa ñoom ñu topp seen i tànk ñëwaat ci daara ji ni dañoo bëgg a visiter seen élément yooyu ci éthique bi ñu fa nekkee comportement ak performance bañ fa wane fan nañ leen formé loolu moo taxoon ñu toppoon seen i tànk le DG Daouda Ndiaye accompagné de madame Lo ak son staff vraiment ñëw visiter barab bi ñu visiter barab bi tout de suite ci lañ wax ni dañoo bëgg signer ak ñun benn convention de partenariat parce que ñun produit bi ñuy formé ñun exactement boobu lañ soxla mooy compétence professionnelle bu ànd ak éthique ak morale loolu nag mooy li sëriñ bi doon wax rek sëñ Mamor former des imams ingénieurs jàng diine te di ko jëfee ba noppi am jàng technique ba am darajab ingénieur wala lu ko féete kaw loolu mooy lii am ni tey moo indi jataay yu mel nii te convention bi itam daf ñuy jox opportunité ci ñuy gën a mën a insérer suñuy produits parce que ku wax formation professionnelle da nga wax forcément insertion kenn waru ko sàggane tey sax dañoo nekk ci époque boo xam ni contexte boo xam ni dañuy bëgg école yiy former ñiy tàggat nit ñi ci wàllu métier ñuy lëkkaloo ak entreprise yi barabu liggéeyukaay yi loolu mooy li ñuy tuddee formation école entreprise relation la boo xam ni mënul ñàkk parce que relation de complémentarité la lii entreprise bi soxla école moo koy former moo koy jox ki ñu soxla ressource humaine bi waaye li école soxla itam entreprise moo ko koy jox parce que ku sañoon boo formé doo former ay chômeurs loolu nag yàlla dimbali nañ ci parce que du Senstock rek Senelec ci la bokk et d'autres sociétés diplôme Touba Gaz yoo xam ni dañu jëflante ak ñoom ci cadre boobu. pour mu gën a faciliter am na jamono ñuy def benn reportage yaakaar naa.
exactement fekk nañ fa seen benn élément. très bien boo xam ne fii la bàyyi ko. très bien foofu fi dem rek ci entreprise yi d'ailleurs sax étude bi ñu def war nañu ni lu toll ci 20 entreprises te ay entreprises yu mag lañ CSE ci la bokk seen stock kii ci la bokk Touba Gaz ci la bokk partout foo dem am nañ fi 20 entreprises yoo xam ni sunu formation bi impacté na ko ña nga fay am nañ ay éléments yu fay liggéey loolu xam nga defoon nañ ay jéego fekki leen parce que loolu itam li ñu ciy bëgg mooy am feedback am retour xale yi bi ñu demee wala produit yi bi ñu demee ba di fa jëfee li ñu jàngoon fii ban résultat la loolu am ak ñoom tam bu ñu amee ay recommandation wala ñu am ay bëgg-bëgg ci wàllu formation bi wala domaine yu ñu bëgg ñu renforcer ko loolu danañu gën a ñun tam dimbali ci sunuy maquette ak offre de formation yi ñuy def ñu ciy intégré waale besoin bi am ci marché de l'emploi bi loolu bis bi tey loolu lay symboliser muy bis bu mag ci université Cheikh Ahmadou Bamba Serigne Mame Mor war a taxaw ci signature bi moom ak le DG Daouda Ndiaye. gis naa la ngay accueillir léegi une personne à mobilité réduite kooku dafa mel ne aussi ci seen éléments yi la bokk. kooku mooy Serigne Mourtala Amar Serigne Mourtala Amar moom xam naa ni damay bëgg rek nga dig ma ko nga defal ma ko promesse ñu ànd def reportage ci moom incha allah parce que dafay cas bu particulier du benn sax nag mais yooyu yëpp danañ ci dugg cas par cas parce que am na ci yoo xam ne ay étude de cas lañ ko war a def dañ ko war a topp wane ko parce que réalisation yi la yu mag yoo xam ne réew mi daf ko soxla Serigne Mourtala comme ni nga ko waxee bi muy jàng fii def na fi ñeenti at bi mu amee bagam ndaam Al Azhar dafa fekk sëñ Mame Mor que sëñ Mourtala ci saalu sëñ Mourtala bu mag boobu wax ko ni ko damaa bëgg a continuer sama njàng macha allah ak difficulté yi muy am pour se déplacer sëñ bi yabal ko fii pour mu ñëw jàng fi mu jàng fii ca boobu ñun ñu ngi formé ci électromécanique électrotechnique mu war fee def une année préparatoire plus 3 années de formation pour un BT mais endurance boobu mu àndal ci njàng mi moo doy waar moo yéeme Pikine la daan xëyee saa buy xëy léeg-léeg da am difficulté pour ñëw école day tardé ndax léeg-léeg oto yi duñ ko nangoo jël parce que duñ bëgg a jël encore appareil bi mu yore prendre du temps mi ngoog waaye loolu teewul découragé wul taxul mu découragé benn yoon mu continuer ci loolu ba yàlla dogal mu am fi diplôme am en électrotechnique bi mu génnee itam mu créer entreprise am ba yàlla dogal na mu am ci résultat yoo xam ne ñun suñu satisfaction parce que ku mel noonu nga accompagner ko def ci moom formation mu génn fonder famille am njaboot am këram di liggéey buy ñëw fii léegi otoom chauffeur am moo koy dawal ba yegsi ci bu daan ñëw day déplacé wu ak voilà ak appareil am macha allah vraiment c'est exceptionnel kooku il faut ñu def ci reportage incha allah ak ñeneen aussi ak ñeneen c'est des cas yoo xam ne ni c'est des cas particuliers yoo xam ne boo topp rek da nga ciy mën a da nga koy mën a génne mën na cee bind livre moo tax cas bu jara suivre la incha allah incha allah jërëjëf donc ci ànd ak ñoom rek ci convention bi ci kanam tuuti incha allah mais promettre nañ la reportage bi incha allah danañ ko def d'accord ci produit yi yëpp incha allah d'accord voilà seen stock ñooy ñëw noonu voilà le directeur du centre est à l'accueil fii ci université Cheikh Ahmadou Bamba faculté sciences et technologie waa seen stock nag ñoom ñooy ñëw noonu incha allah fas yéene ñëw ci bés bu am solo bi nga xam ne signature de convention la seen stock ak université Cheikh Ahmadou Bamba faculté des sciences et technologies voilà le patron de seen stock bu ngi noonu yegsi nañu fii ci université Cheikh Ahmadou Bamba faculté des sciences et technologies ñu war a am nag convention boo am solo boo xam ne dañu koy signé ak université bi voilà ci kanam tuuti ñu ànd ak yéen mbokk yi ci cérémonie bu am solo bi nga xam ne dañu koy amal fii ci université Cheikh Ahmadou Bamba signature de convention entre seen stock ak faculté des sciences et technologies université Cheikh Ahmadou Bamba président fondateur université Cheikh Ahmadou Bamba voilà yegsi na loolu moom it après seen stock ngoog ak kër ba Yankoba Badiane Serigne Jigal le secrétaire général le directeur des cours voilà sëñ Mor a ngi noonu macha allah yegsi na ñu jëm nag ci cérémonie bu am solo bi nga xam ne mbokk yi incha allah ak waa seen stock
actuellement am na ñeenti centre am yeneen ñaar yoo xam ni ay naal la yoo xam ni mi ngi ko tàmbali na ko ci mi ngi ciy avancé bu baax benn bi nekk Thiès bi ci nekk des nekk Touba booy wàcc ci péage bi rek ci bunt bi noonu foofu am nañ fi projet bu mag boo xam ni 6 facultés lay doon waaye yi nga xam ni actuellement ñi ngi fonctionné ci génne nañ ay produits ci produits yooyu yéen tegtal ngeen ci ndax ñoom produit ñiy liggéey sax ci yéen mooy centre bii ñu nekk tey muy le centre de Dakar muy la faculté des sciences et technologies am ñeenti filières informatique de gestion électromécanique ak administration filière administration bi am 4 spécialités marketing communication gestion des ressources humaines comptabilité ak finance islamique. boo demee Bambey am na fa beneen centre moom tam ci biir UCAB ndax benn université bi la bu am plusieurs sites boo demee Bambey ñoom dañ ko orienté vers le développement rural avec 2 spécialités muy agriculture ak élevage. boo demee Saint-Louis moom dafa am filière bu tudd technologie agroalimentaire moom moo tàmbali waaye sëñ bi sax dafa programmer tourisme religieux ndax importance bu mu jox domaine boobu moom moo ci njëkk a liggéey fii avec des maquettes de programme ak ay offres pédagogiques yoo xam ne validé nañ ko au niveau de l'enseignement supérieur. programme fa aussi pisciculture ak aquaculture ku xam diggante boobu xam ni foofu ay filières yu dëppook barab boobu la Saint-Louis mu ci collaboré sax ak l'université Gaston Berger. boo demee Touba Ndaam nga xam ne fi la liggéey bi tàmbalee fa la cosaanoo barab ba sëñ la sosoon Al Azhar foofu la def la faculté des sciences religieuses humanité et civilisation moom tam muy génnee ay produits yu am solo contribuer lool ci développement njàngum diine ak économie réew mi parce que bu njëkk li ñu xamoon ci njàngum diine mooy da ngay jàng ba jàng mokkal alxuraan xam diine ca ngay yem imaam nga mën a doon wala jàngalekat sëriñ bi waxoon ni loolu mënees na koo boole ak doon ingénieur wala nekk technicien ci domaine bu la neex ndax njàngum diine tënkul kenn nit ñoo ko bëgg a yemale rek ci jàngal diine yemal ci daara ji yemal ci der bi yemal ci kurus gi. loolu moo tax xalaatam boobu dimbali Sénégal bu baax ndax bi muy créer université bi en 2006 ndax sëñ Mourtala mi ngi fi jógee 2004 moom mu teg xeeru université bi 2006 commencé centre yi 2008. bii ñu ngi ko inauguré le 14 septembre 2008 moom ak bu Bambey le même jour booba itam mi ngi projeté jëm ci njàngum diine mi mu ubbi leen beneen faculté boo xam ni kenn dootu soxlaa dem ci pays arabe yi bu amee sa bac arabe parce que arabisants yi dañ daan jàng ba am seen bac dem ci pays arabe yi demander ay bourse dem ci université arabe yi parfois dañuy dem ci ay situations yoo xam ne endoctrinement moo ci ëpp doole au lieu ñu former leen ci ay filières scientifiques ak techniques dañ leen di endoctriner ci beneen pas-pas ak gëm-gëm ci diine boo xam ne day tax buñ ñëwaatee Sénégal duñ nekk en phase ak réalité yi fi nekk sëñ bi nag ni kon jot nañu créer une université faite par nous et pour nous am suñu souveraineté ci wàllu njàngum diine li fi seen mag ñi def kenn mënu ko weesu ci njàngum diine ci loolu ni koy protéger mooy créer fi ay université yu mën a tax ñuy former au niveau supérieur loolu tam joxe na ay résultats bu baax a baax a baax étudiants yi fay jógee ñoom it ñu ngi inséré wu ci domaine yooyu fii rek ak barke bi fi nekk mu àndoon ko ak sëñ Cheikh Seye ñu liggéey ci liggéey boo xam ni tey jii suñu produits yi ñu ngi fu ne un peu partout dans le monde am nañ ay produits yu nekk Canada def nañ sax seen doctorat ba pare soutenir nañ seen thèse te bi ñu ñëw fii bac arabe lañ indi woon un diplôme non reconnu parce que en 2008 le baccalauréat arabe n'était pas reconnu au Sénégal loolu nag moom moo dindi barrière boobu moo révolutionné njàngalem diine ci Sénégal moo tax it ñu xoolaat ko beneen gis-gis beneen bët ndax bu njëkk boo jàng arab rek li sa waajur di njëkk a xalaat mooy débouché fan ngay jëm après boo amee baccalauréat lan ngay def waaye moom bi mu ñëwee moo tax sax état bi sawar ba collaborer ak moom ci loxol Mary Teuw Niane ancien ministre de l'enseignement supérieur proposé ko pour ñu signer benn convention de partenariat pour ñu mën a organiser le baccalauréat arabe ba pare orienter bacheliers yi fii lañ njëkk a accueillir ay bacheliers orientés par l'État du Sénégal avec une liste de 70 personnes 77 tey jii dem nañ ba état bi moom mooy jox état bi solution ci orientation des bacheliers arabophones parce que état bi amul capacité d'accueil bu doy pour mën leen
mën leen a orienter. Département arabe bu université Cheikh Anta Diop rek la état Sénégal am ci département bu officiel bu public boo xam ne mën na fa orienter ay étudiants wu bachelier arabophone. bu ñu paree dafay des at mu jot lu war a toll ci 2 junni yoo xam ni duñu xam fu ñu leen di dugal moom mii lii mu créé mu université bi moo tax chaque année état bi bu yóbboo Cheikh Anta Diop ba pare daf ñuy laaj ñun ñaata lañ mën a jël pour étudiants yooyu ñu indi leen fii. diggante 2013 ak 2025-26 bi ñu nekk ñu ngi ci plus de 11 300 étudiants orientés par l'État yoo xam ni ñoom ñëpp fii lañ leen formé ci université Cheikh Ahmadou Bamba. mu nekk liggéey bu barkeel wax naa ko léegi sëñ Moutala Amar mii dañ ko woo mu ñëw ndax seede la ci bi muy ndaam la amee baccalauréat Azhar booba tam ci ñi seen baccalauréat bi amoon problème reconnaissance ci la bokkoon. mu fekk sëñ Mamor ke sëñ Moutala ci saal ba wax ko ne damaa bëgg a jàng sëñ bi yabal ko fii mu ñëw ñu inscrire ko di ko jàng ak mobilité réduite bi mu amee tax na bu daan xëy si Pikine la daan xëyee day am problème mu ñëw ndax oto yi buñ ko romb arrêté mu taxaw buñ bëggee jël kii bi rek dañ ko fay bàyyi waaye taxul mu découragé benn yoon mu continuer endurance boobu muñ googu ak laxa ak Pastef boobu ba yàlla dogal mu am fi BTM en électrotechnique bi mu génnee dafa monter entreprise am di liggéey tey mi ngi am ay marché di liggéey ak Senelec di liggéey ak keneen samp këram am njabootam pousse la fi daan duggee léegi oto koy indi chauffeur am bu wàccee chauffeur bi moo koy aidé lii day li ñuy wax ci li muy liggéey ci wàllu social ci am na loo xam ne moom moo ko mën a waxal boppam te benn cas rek la yeneen yu dul jeex mi ngi fi état bi itam ni muy jëflante ak ñoom mooy moom day wax ni éducation vocation la ku xam sëñ Moutala xam ni dundam gépp ci tas l'islam ak yaatal yarub diine ci la ko def bi mu ñëwee moom it mu taxaw ci taxawaay boo xam ni kawe na sax njort yi ndax lu sëñ bi defoon benn rek def na ko 2 wala 3 nombre écoles yi yokku na tey ñu ngi ci plus de 400 écoles Al Azhar au niveau national plus de 97 000 apprenants yu ciy jàng ci ñetti cycle de base yi primaire moyen secondaire université bi door cee tegu bi mu ñëwee itam wax naa la léegi statistiques yi ak chiffres yi ci université bi lim ci réalisé lépp kon lii mooy li muy liggéey moom guddi ak bëccëg di leen sant yéen itam parce que sëñ Cheikh lépp ci mbir mi ba muy door da ko àndoon ak moom ca loolu pas-pasam ak bëgg Serigne Touba ak xam liggéeyam wax na ko fii ba léegi ñoo ngi discours bi ñu defoon fii ca inauguration ba xam ni nit ñi dama gis li muy def ci li ko fi waajuram bàyyi Cheikh Mourtada moo tax ma jóg ànd ak moom ngir bëgg nag ñeneen roy ma ci lu mel noonu loolu kon day exemple boo xam ni war nañ ko wane tey bu ñuy wax relation bi war a dox diggante école ak entreprise ak offre de formation yi war a jubbanti pour mu dëppoog le besoin du marché de l'emploi yaakaar naa ne ñoom ñaar muy sëñ Mamor ak sëñ Cheikh Sey dañ ci doy sëkk exemple looloo tax am na sax ñun yu ñuy xalaat pour loolu gën ko mën a matérialiser incha allah kon signature de convention bi dafay nekk buntu bu ubbeeku pour une relation boo xam ni durable dana dem ci kanam te dana jàppale nit ñi sur le plan social ndax ko wax formation professionnelle wax insertion te lii mooy gën a dimbali lu mel noonu lii ngeen di def tax na nit ñi léegi dañu am cawarte ci jël seen doom yóbbu ko ci daara ji mu jàngi parce que xam nga ni mën na mokkal alxuraan dugg Al Azhar am formation am baccalauréat am génn dugg ci formation yu mel nii nekk spécialiste en électromécanique wala informatique de gestion wala marketing wala gestion des ressources humaines wala leneen ak wala sax bu la neexee nga dem Bambey pour spécialiser wu en agriculture wala élevage. am na tey ji ay produits yu génn Saint-Louis ñoom tam agroalimentaire lañ def même ministère de la microfinance ñu ngi koy solliciter pour liggéey ak moom organiser xale yi ci ay cadre ay coopérative parce que gis nañ ni produit bu baax la boo xam ni dañ ko war a accompagner surtout pour la création de l'emploi kon lii mooy université Cheikh Ahmadou Bamba étudiants yi fi nekk fii rek am nañ 1100 étudiants 1111 étudiants am nañ 15 classes pédagogiques parce que année préparatoire bu leen étudiant bi indi dañuy bari état bi di indi dañuy bari nombre yu bari la ñuy doon mais bu ñu ñëwee dañ leen di xaaj def leen ay cohortes yu bari ñii dañuy xëy ñii di gont parce que suñu classe yi nombre bi dafa limité wu xam nga bu fekkee 10 salles de classe nga am salle de cours ba pare ba ci gérer njàngalem lu ëpp junni 1100 étudiants 111
il faut nga installer benn système de rotation ñii dañuy xëy suba ñii di gontu ñii di jàng ci jour bi pour nga mën di gérer effectif yi loolu moo ñu ciy génne wax dëgg yàlla bu ñu ñëwee ñooñu itam jafe-jafe yu ñu am parce que bu leen état bi indee dañuy ànd état bi jëlu leen en charge sur le plan social amuñu restauration amuñu campus social bu ñu dëkk maanaam kenn assuré wu leen logement boo ko xoolee par rapport ak étudiants yi nekk ci public bi ñooñ ñoo ëpp avantage ñii nag ñoo ëpp avantage sur le plan pédagogique parce que ñoom am nañ possibilité wu mën a am ay formation de qualité spécialisé wu ci ay métiers alors que ñi dem dans les universités publiques en général filières yañ fay jàng domaines yañ fay jàng du mën a créer loolu emploi comme ni ñu ko bëggee loolu nag moo tax jafe-jafe yi étudiants yi am léeg-léeg dafay waral ay déperdition yu mag xale yi dañuy bëgg jàng si mais jafe-jafe yi surtout à Dakar day tax ñenn ñi di abandonné pour des raisons sociales sëriñ bi ni dafay xeex loolu dafay jàppale dongo yi jàppale fayal leen li ñuy tudd ay caution ci ay kër dafa wax ni wut ay kër yu jege ak école bi pour wàññi transport bi dootuñ jógee ay quartiers yu sori yi bu ñu ñëwee fii ci quartier yi wut fi ay kër dañuy ñëw wax ko mu fayal leen 3 mois de caution xale yi installé wu su ko defee ñoom tam dana mën di cotiser wu organiser wu seen biir parfois 10 000 francs nangam pour di mën a fay loyer bi mu leen di jàppale itam ci di leen jox ay ceeb ak di leen dimbali tuuti ci nourriture bi sur le plan social ci loolu lépp état bi moom la waroon parce que c'est des étudiants comme étudiants yi mu orienté dans le public mais comme état defu ko ca moom wax naa léegi ne particularité wu UCAB mooy dafa nekk benn organisation à but non lucratif social du xool lan lay def ci étudiants yi parce que moom investissement bi muy investir mooy li muy jur mooy tuyaaba ak defar doomu aadama su ci amee rek ñun mën nañ ne investissement bu rentable defar doomu aadama ba mu jógee ci situation bii dem ci beneen situation bu gën am ay jikko am métier mën a amal boppam njariñ day wax ni ñun duñ former kenn duñ imposer kenn suñuy xalaat dañ lay jàngal xam-xam bàyyi la ak sa liberté su ko defee yow da nga mën a demal sa bopp da nga mën a seet lan moo gën ci sa dund noonu la xale yi organisé woo bay mën a jàng fii boo demee Touba dafa tabax benn bâtiment boo xam avec une capacité de 100 lits jàppale leen jox ko jël caabi bi jox ko amical bi pour ñi nga xam ni dañuy jóge ci région yu sori yi ñu mën leen di loger foofu Bambey daf leen di jàppale aussi jàpputal leen kër koo xam ne étudiants yi fa lañ nekk même Saint-Louis aussi surtout jigéen ñi daf leen loger yooyu yëpp ay charges la yoo xam ni daf koy jël ca moo ne diggante 2019 ba fii ñu toll nii état wu Sénégal fayul dërëm ci ñi muy envoyé 2019 ba léegi am na ñu jàng ba am seen diplôme ba dem ca état bi fekk gu leen fi ak dara ba léegi ca pourtant chaque année saa buñ ko nee est-ce que da ngeen jël mu ni lu ñëw ñu jël ko ba ren jii rek fi mu nekk nii on a reçu une liste de 783 nouveaux bacheliers qui vont venir te ñi ngi dégg nii dana am rajout parce que dañu am ñeneen ñu demandé war réorientation pour ñëw UCAB kon am na loo xam ne lépp kenn mënu ko wax waaye bu ngeen dee ay partenaires ñu war a ànd ak yéen ci liggéey jar na ñu taxaw tuuti ci yenn détails yi moo tax ma xaw a guddal tuuti maa ngi koy jégalu pour ñu gën a xam rek ndax xam gi am na ci solo lool xam rôle bi muy joué sur le plan éducatif ni muy jàppale nit ñi ci créer emploi te ñii muy créer c'est des centaines voire des milliers de jeunes yoo xam ni xamu leen sax waaye toujours li mu bëgg rek mooy def ci ñoom ay valeur ak xam-xam bu ñu paree ñu demal seen bopp mën a jariñ seen réew xale yi yoreel ko njukkeel parce que am na ci ñoom ñu leen représenté dañuy waxtaan ak ñoom saa su ne am na fi cas yu may faral di nettali léeg-léeg parce que bu ñu ñëw fii sëñ bi dañ naan nañu enlever les 3 barrières la barrière linguistique amatul mooy li ñuy wax nii approche bi ñuy jaar pour jàngale mooy multilinguisme dañuy jàngale français dañuy jàngale anglais dañuy jàngale arabe wante nañu fexe ba enlever les barrières confrériques biir école bi bu ñu xàmmee kan mooy murit kan mooy tijaan kan mooy xaadir ñëpp a ci bokkee salafiste bi ku ne mën nga fay jànge à condition que bul indi fii yeneen valeur yoo xam ni wala gis-gis wala principe yoo xam ne bu ñëwee day perturber organisation
boo ñëwee daal adhérer ci le mouvement collectif ni ñuy doxee nga bokk ci biir. nañu enlever aussi les barrières ethniques daf koy wax lu bari kal sax bu leen ko def ndax bu ngeen dee kal kuy kal sa morom naan ko séeréer bi mu naan la tukulóor bi yéen a nga xalaat da ngeen a wuutee tuuti kii lii la kii la kal yi sax teg leen ko ci biti jàpp leen ni vous êtes une même famille bu ngeen duggee ci biir école kon loolu moo waral fii boo duggee doo xàmmee kii fan la bokk wala kii fan la bokk c'est vrai université Cheikh Ahmadou Bamba ku ne xam ne dañ koo tabax ci ay valeurs religieuses éthiques et morales yoo xam ne ñu ngi ko tiré ci enseignement wu Serigne Touba waaye loolu day enseignement yu universel kon à travers l'université dañuy jàngalewaale les valeurs universelles du message de Cheikh Ahmadou Bamba jël nañ fi ay cas yoo xam ni biñ fi dooru dugg si buñ musaan daje sax ba daje bay jeex ñun nañ tàllal loxo ñu ñaan ñoom duñ tàllal loxo parce que bokkul ci seen i principe wala gëmuñu waaye biñ demee bay jeexal seen formation dañuy ñëw fii dañoo bëgg a gis sëñ bi pour njukkeel ko pour sant ko ndax lim ñu defal kon loolu mooy yaakaar naa mooy defar doomu aadama lii ngeen jóg pour def ko itam daf ñuy faciliter lu bari dama koy wax toujours bokk na ci li ñuy gën a naqari gën koo naqari mooy nit dugg fi jàng ba noppi ñu dajewaat ak yow nga naan amaguma liggéey bu doon moom bëgg-bëggam mooy ku fi jànge rek da nga mën a am loo mën a suturloo ci loolu yàlla ngi ciy def sutura bu baax bi ñu defee enquête gis nañu ni ñi fi génne ñu ci ëpp ci ñoom ñu ngi liggéey plus de 60%. ba pare y a une vingtaine d'entreprises yu nekk fii Sénégal te yi ci gën a mag ci lañ bokk yoo xam ni sunu formation bi impacté na ko tey jii am nañ fa ay sortants ak ay produits li ñu leen doon wan ci reportage bi ñu njëkk a def lenn la ci rek dafa war a am suite parce que dañoo bëgg ñoom ñëpp ñu xam fan lañ nekk fekk leen fa mën a am feedback ci formation yi ñu leen defoon ci ñoom lan la joxe à l'entreprise ak lan lañ war a defaat pour gën a mën a dëppalewaat li ñu leen di tàggat muy formation bi ak le besoin du marché de l'emploi. dugg ci waxtaan bi damay gërëm sëñ bi ndax xam nga jot dafa manqué ñu mel ni sëñ bi nga xam ne fu ne xam nañ ko ci télé bi ñu ngi dem Italie ñu ngi dem États-Unis fu ne pour maanaam wesaare diine l'islam jotam manqué na trop te ñun dafa nekk maanaam kontaan ci ñun ñu rencontré ko parce que nag ku naqare gis la tey bu ñu amee lii nag ñu profité di ko ziar donc moo tax vraiment suñu ñëw tey moom kontaante la. di wax ne aussi suñu kilifa muy sëñ Mbacké Seye waxee moom moo créé Sensoc jox nañu ndigal ñu ñëw signer convention bi ndaxte comme ngeen xamante ne Sensoc ñeenti actionnaire ñoo fa nekk muy Touba Oil nga xam moom mooy majoritaire bi topp ci Total Puma ak SAR donc am nañu suñu ndigalu kilifa pour ñëw signer convention bi mais bala may dugg ci waxtaan bi dama bëggoon présenter ñi ma àndal d'abord di gërëm bu baax directeur bi parce que directeur bi moom ku ubbeeku la ku baax la. ndaxte ñun bi ñu waxtaanee ñëw nañ fi avril 2025 avril 2025 mu daaw def visite xam li ngeen di liggéey pour mën a pour exécuter lii loolu def nañ ko pare sëñ bi ñëw nañ fi visiter ak sama staff yëpp gis li ngeen di liggéey ñu xam ne li ngeen liggéey méngoo na ak ñun ñuy def loolu déjà départ la woon donc ça veut dire que ñun ñu ngi woon ci démarche boo xëy nii pour lii mën a antu ci présentation man Daouda Ndiaye laa tudd man maay directeur général Sensoc maa fa nekk depuis 2016 ren yaakaar naa maa ngi am 8 wala 9 ans yi mu fa nekk kii mooy madame Lo Soxna Sey Lo moom doom la ci Cheikh Mbacké Seye moom mooy DAF bi directeur administratif financier kii mooy Youssouf Diabaté Côte d'Ivoire lañ ko recruté mu ñëw fii compétence am moo tax dara andi ko fii mooy directeur exploitation mooy yore lépp luy affaire machine di doxal maanaam produit yi pour ñu mën ko jaay mu ma génn kële Serigne Ndiaye mooy chef département technique ak achat maanaam technique mooy maintenance bi moom moo yore loolu kële madame Guèye moom mooy chef département RH soo gisee mën di délégation bi pour que bu ñu signé convention bi mu am suivi ndax tey kan mooy jël RH mooy def contrat yi mooy jël personnel bi kan mooy liggéeyloo parce que dañu am ay comptabilité am administration kii day liggéeyloo ay nit kii Youssouf exploitation mooy chargé camion yi foog mu xam ñan lay mën a jël kële maintenance am na solo mu nekk fii ndax même ci maintenance bu joxe exemple rek ku ñuy wax Mam Mor ma ngay liggéey moom moo sëñ Ba Ndiaye moo ko yore muy liggéey foofu am na contrat Sensoc mi ngi liggéey bu rafet am na témoignage bu gis fii ba chefam bi tàgg na ko donc loolu moo tax ma ñëw délégation bi pour vraiment ñu fexe signer contrat de partenariat bi di wax ne ñun Sensoc incha allah dinañ jàpp bu baax dégg nañ bu baax li nga wax directeur ndaxte école bi am nay jafe-jafe état bi jàppalewu leen
mais yaakaar naa système partenariat yi ngay def nii dégg naa nga wax ne ma daf bokk Sénélec signé ak Sénélec tey jii dañ signé ak Senstock mais yaakaar naa war ngaa góorgóorlu également xool yenn sociétés yoo xëy nii dañuy jël nga signé contrat de convention yu bari comme ça bu employé génnee rek bu personne génn rek mën a am liggéey ñun de Senstock li ma mën a assuré sëñ bi mooy dinañ góorgóorlu ndaxte suñu kilifa moo sant loolu nañ góorgóorlu lépp lu mën a jël ci ñi retraité di génn ñu war a remplacer wala augmentation bu fekkee suñu capacité yokku na ñu war a yokk ay nit ba ñu jël kenn convention bi dañ ko respecté ne nañ jël ci UCAB ba pare doo xalaat feneen loolu mooy convention bu ñu ko respecté loolu mooy convention de partenariat. bon gis naa li ngeen di liggéey fii li ngeen di formé fii sax am na solo électromécanique la informatique de gestion ak management ñun bu fekkee électromécanique dañuy jël parce que pour dawal ay machines il faut des électromécaniciens moo tax formation bu am solo la. informatique de gestion également am na solo parce que fi ne léegi sa àdduna dafa changé li ñuy wax cybercriminalité dafa bari ndax ñun fan yee passé rek ñun am na problème bu rëy bu nu am maanaam ñu liggéey ak benn société bu nekk France benn ay cybercriminel attaqué ñu ba dérobé suñu 15 millions. moo tax ko demoon boobu aussi yaakaar naa war nañ ci mën a liggéey bu fekkee mën nañ jàppalante ngeen formé ñu xool noonu mën a def projet pour mën a sécuriser société bi. donc vraiment liggéey bi moom vraiment yaatu na comptabilité management am na comptabilité am na administration du personnel juridique lépp mi ngi ci biir donc seen école bi fii ñun dañuy jariñ mën naa wax daal bu ñu ko signé daal bu soobee yàlla lépp lu amati luy jël man en tant que DG damay demander sama assistant yi wax leen ne leen buñ dee jël fii lañu njëkk a jël fii lañu njëkk a choisir bu ndee ba amuñu jogo fee dem feneen defe naa loolu mooy contrat de partenariat ñu daal ñoo ngi engagé ci loolu donc sëñ bi di la gërëm di la sant directeur ak sa collaborateur yëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm di wax ne daal vraiment ñu ngi ñëw engagé wu pour jàppale école bi jërëjëf sëñ bi. ñi nga àndal yëpp maa ngi leen nuyu ci sama tur wante ci turu ñu itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi ak ñi nga xam ne dañoo ñëw pour teewe si jotaay bi di am mbégte bu baax a baax di leen dalal ci foo xam ne seen kër la ci anam yu bare ndaxte ñun bi ñuy sos université bi dafa jafe woon mooy loo xam ne amu fi comme ni ko doyen waxee ñu bëgg a indi loo xam ne lu bees la te di ko indi ci loo xam ne mosuñu ko gise fenn ndax mën nga indi sax yeesal dolli ca dara wante xalaat boo xam ne da nga koy teg te dara mosoo ko jëlee fenn kooku day jafe lépp ngi ci biir loolu sax moo tax bi ñuy def lancement bi 2010 te président Abdoulaye Wade jiite woon ko daf ñoo wax ne du ngeen ko mën daf maa wax ne ma doo mën def université parce que université état rek moo ko mën def xëy na jubluwu ci woon lu wax lu kii ndax jotaay ba réyoon na waaye dafa wax ne loolu jafe na ndax ñoom état sax dafa jafe ci ñoom kon xëy na ñun luñ ci am rek dimbalul yàlla la parce que tamit université du lu yomb wante kon jamono boobu defe naa ne kenn dawul wut siñu ndax jàpp ne danañ am résultat wala jàpp yaakaar ci ñun dara kon ku ko def ku ne rek da nga am gis-gis bu sore loolu moo tax Cheikh bokk ci ngeen bokk ci yéen lépp loo xam ne nag xalaat ngeen ko ci convention bi buñ ko defee ak li ci nekk ak li ci nekkagul su ngeen amee lu ngeen proposé ne ñun de parce que am nañu ay filières yu bare yoo xam ne état bi agréé na ko ngeen xam ne liggéey bi daal loolu na ngeen luñ ci daal na ngeen préparé fexe ba lépp lu ngeen soxla même bu dee ci yeneen entreprise yi la sax na ngeen ñu bind rek ne ñu daal suñ sañoon ñu formel ñu ci lii ak lii waaw danañu gën a jàppale li ñu am nag déjà moom amuñu problème man ngeen ci lu ngeen ci soxla parce que man sorgama loolu la bëggoon ñun xëy na booba tey topp ñu sax kii boobu waaye bi mu fi jógee daf ci xeroon moom bi mu ñëwee ba def tournée daf ne moom mu xam ne lii sax dana am te ñun nit ay qualité yu mel ne lañ soxla ndax duñ ñu yàqal seen yëpp duñ ñu jëlal seen alal lépp lu ngeen ci soxla ci ñun ñu itam lépp lu nga xam ne rek war nañoo jàpp ne war naa am njëriñ sunu ay doom ñu def ko incha allah. xam nañ Sénégal ni muy doxee képp koo xam dafa nekk personne en situation handicap daanaka li ngay xalaat rek mooy nekk ci foyer di yalwaan ak yu mel noonu mais sëñ bi accompagner ñu am suñu formation ba créer suñu entreprise depuis 2017 ñu liggéey ak Sénégal wax dëgg yàlla ba am suñ kër am suñ njaboot loolu moom sant yàlla dëgg lañu la
te ginnaaw loolu ginnaaw yàlla sëñ bi jàpp na si bu baax a baax a baax ndax fii bi ñu fiy nekk mosuñoo fay dara suñ dernière année bi ñu demee ba xam ni déplacement bi yombul da ngay guddee wàcc pour nga réviser problème la dañoo directeur mii dañoo bàyyi ñu nekk si école bi fii année boobu yëpp fi école bi lañ fa def ba am suñ diplôme dem loolu lépp wax dëgg yàlla taxawaay bu rafet la kontaan nañ si bu baax a baax di ñaan yàlla daal fu projet yi fu mu toll tey yàlla na toll fu raw ay njort sëñ bi daal li mu bëgg yàlla xam na ko li mu bëgg tamit yàlla na ko ci yàlla jàppale ba ñëpp xam ni yàlla jàppale na ko yàggal ko fi ak ñi mu àndal ñëpp ci liggéey bi wax dëgg yàlla kontaan nañ lool te ñun suñu bopp lañ xam ne liggéey bi am na barke suñu bopp lañ nga xam ndaxte fañ jóge ñun xam nañ ko ñeneen xam nañ mais am nañ yaakaar bu baax a baax si liggéey bi te liggéey bi am nañ certitude ni am na barke ñu ngi ñaan barke boobu daal yàlla gën koo lawal gën koo yaatal wax dëgg yàlla kontaan nañ lool lii moom occasion la yàgg dañoo bëgg a toog ak sëñ bi mais courte côté nekk ci liggéey bi yooyu sëñ bi tamit gis ko xaw a jafe mais wax dëgg yàlla lii moom kontaan nañ si lool sant nañ si lool waaw ñu ngi jéggal bu baax a baax